sunu mbokk internet yi dal leen ak jàmm ci seen émission taxaw seetlu comme niñ ko faralee di def ay bés yu ne tey nag dañuy ñëw waxtaan ci li nga xamante ni nii mooy actualité bi gën a fës. saa yi la xam na. yaa bul yàq sama émission waaye. maman li mu wax dëgg la tamit lu musul am bu amee faw ñu def lu musta am réewu leen mbir ni kii nga xamante ni mooy président Bassirou Diomaye Faye moom nag soxnaam mujj naa am doom waaye ñëpp daal. ñi ngi mastaw soxna président de la république di ñaanal doom ji judd am nday ak baay màgg nekk kuy jëriñ Sénégal kuy jëriñ seen waajur yi ak ñëpp daal loolu daal lañ waroon njëkkee wax ngeen dëgg loolu lañu waroon njëkkee tey ci suñu émission taxaw seetlu bii paa nag bu ñu teggee parenthèse boobu noonu dañuy waxtaan ci wàllum politique. fi mu ne nii nag affaire yaa ngay accéléré Farba Ngom nga xam ne mooy député maire des Agnam moom nag député yi dafa mel ni daal tourné wu nañ tënku nañ pour teggi mbalaanu kiiraayam bu ko defee mu mën a dem wuy ji ki nga xam ne mooy procureur de la république ci affaire yuñ koy toppee ba fii nag ñuy wax ak yéen affaire yi leerul ndax bu ngeen fàttalikoo Farba li tax ñu bëgg a yëkkati ay mbalaanu kiiraayam pour mu dem justice benn rapport la bu CENTIF def la léegi nag ba ko CENTIF defee jébbal ko pôle financier bi parquet financier bi après moom mu laaj ndogal daal ay supérieur am pour mën a déglu kii nga xam ne mooy Farba léegi nag commission ad hoc ba nag moom créé nañ ko dañ ko créé daa am lenn lu nga xamante ne Aïssata Tall Sall ci boppam nga xam ni mooy avocat benn ci avocat Farba Ngom yi ba pare nekk présidente groupe parlementaire Takku Wallu fi Farba bokk moom nag moo ko représenté woon ci commission ad hoc ba moom daal ba mu génnee dafa janoog taskaru xibaar yi yëgal leen ñeent ne leen moom mënul défendre koo xamante ni nii wax dëgg yàlla kenn xamul lan lañ koy toppee ndax nee na ba mbiri avee bañ yëgalee kayit assemblée yëgalee assemblée ni dañoo war a jël immunité parlementaire u Farba président de l'assemblée moom daf leen transmettre information bi daal ñu nekk ci liggéey bi léegi nag moom nee na ba mu bëggee jot ci dossier bi dafa bind lettre président assemblée yónnee ko pour mu jox ko dossier bi mu mën a préparer li nga xamante ni mooy défense su Farba Ngom xam ngeen ni commission ad hoc bi moom bu jógee Farba day am opportunité soit mu dem tontu ci laaj dañ koy laaj soit mu ànd ak benn collègue am ñoom ñaar ñu dem tontu ci laaj dañ koy laaj soit mu yónnee kenn kooku dem tontu ko moom nag dafa choisir Aïssata Tall Sall Aïssata Tall Sall nag jéem na ci ay waxam jéem na jot dossier bi nee na ba mu bindee kii di El Malick Ndiaye moom nag daf ko tontu yónnee ko ay lettre maanaam yàlla bi nga xamante ni procureur financier bi moom la bind parquet général lettre bi nga xamante ni moom la bind ministère de la justice lettre bi nga xamante ni moom la bind assemblée nee na daal lettre yooyu la ñu dajale jox ko mu ne léegi nag bu dee li muy wax loolu moo am laaj bi mooy ndax bu leen laaj bi mooy sur quelle base maanaam ci fan la ñu mën a wékkandiku rek pour mën a dindi mbalaanu kiiraayu Farba Ngom ndax bu dee procureur bi moo jug rek laaj ay kiiwam day xaw a maanaam duñu xam ci quelle base wala yan fait exactement lañ koy reprocher ba war a mën a juger est-ce que loolu jar nañu yëkkati mbalaanu kiiraayam wala jaru ko ndax bu leen fàttalikul ci lu yàggul dara kii di Ousmane Sonko moom ci boppam nga xamante ne ni jiinoon nañ ko fi lu nekk chef d'accusation bañ ko arrêté génnee nañ lu nekk daal procureur bi wax na lu nekk waxoon na terrorisme wax na ay sédition yu bari yu ni mel daal waaye gis ngeen tey fa mu mujjee kenn kiiwu ko est-ce que tamit léegi procureur bi moom bu waxee rek nit ñi dañ ko war a gëm wala doo comprendre daal ndax bi affaire yooyu amee ci Ousmane Sonko dëgg yàlla ñoom ñi toog au pouvoir gëmuñu woon parquet bi li mu wax léegi tey ñoom ñi ngi au pouvoir li parquet bi wax moom la ñu war a mën a gëm day indi benn njaxat benn lu leerul ci bopp yi te boo seetloo boo fàttalikoo gis nga Ousmane Sonko biñ koy bëgg a dindi malaanu kiiraayam
ay documents yu ni mel par exemple lettre ministère bi nga xam ne ni moo yoroon justice yónnee ko Moustapha Niasse boobu bokk noonu na ci dossier bi. Lettre procureur général bi tamit la demande motivée du juge d'instruction du 8e cabinet bokkoon na ci dossier bi waaye li ci ëpp solo mooy procès verbal de synthèse indi yónnee nañ ko woon député yi procès verbal d'audition wu Adji Sarr ak bu Aïssata Ba ak bu Ibrahima Coulibaly procès verbal bu Mansour Sidi Mohamed Mbaye Ndeye Khady Aïssata Ba ak yeneen maanaam daal matoon na ci gàttal 11 éléments yoo xamante ni nii moo doon constituer dossier bi ñu jébbal ko 11 députés yi nga xam ne ñoo bokkoon ci commission ad hoc bi pour ñu mën a taxaw caytu xool mbir mi daal ndaxam lii jar na ñu teggi mbalaanu kiiraayu Ousmane Sonko wala jaru ko waaye bu wax seetloo Farba moom amul loolu wax dëgg yàlla bu dee yàlla dëgg rek la bëgg amul loolu moom daal koy yónnee si ay avocat kiiwam représentant am 4 lettres ne ko ay ca léegi nag commission bi sur quelle base rek la mën a taxaw pour def liggéeyam ndax boo seetloo lu tax loolu di demee noonu dañoo bañ li nga xamante ni mooy dañoo bëgg li nga xam ne mooy séparation des pouvoirs lu ñu mën a jëmmal la ndax tey bu dee exécutif bi dafa wannal baat wala dafa am kenn ku ko neexul ci député yi tey mën na wax procureur comme ni Ousmane Sonko waxoon ne xam nga ministre de la justice autorité politique la moom Ousmane Sonko li mu expliqué woon ne tey bu ko joxee ordre sañta bañ a exécuter te moom it bu joxee procureur bi sañta bañ a exécuter tey gouvernement bi mën na mere benn député rek jox parquet bi ordre ne leen ale enquêter leen ci moom wala dara ñu simmi mbi la mbalaanu kiiraayam indil ko ay jafe-jafe léegi nag pour bañ loolu yépp moo taxoon bu yooyu amee dafa am benn commission bi ñuy tuddee commission ad hoc ñooñu nag 11 membres la répartis équitablement mais selon groupe parlementaire yi nekk assemblée ak doole ji ñu fa am groupe parlementaire bi fa ëpp doole nag moom mooy bu Pastef wax dëgg yàlla ndax am nañ 130 députés lañ fa am léegi nag loolu boo gisee ñu koy def juste pour bañ exécutif bi ëpp doole ba nga xamante ne nii day ñëw rek jël ci député yi nga xam ne arrangé wuñu ko mu soppi seen mbalaanu kiiraay di teggi seen mbalaanu kiiraay indil leen ay jafe-jafe ci wàllum justice looloo tax ñu koy def léegi nag boo xoolee li fi mujj am moom loolu du rupture leneen lañ koy tuddee waaye du rupture ndax exécution la ndax bu dee dañ laa joxob ñeenti lettre kese ne la waaw ay soupçon maanaam xel teey na waxuñu moo def waxuñu deful waaye xel teey na ci lii xanaa wax dëgg yàlla di nga laaj ñu jox la dossier yi gën ko approfondir ndax dafa nekk loo xamante ni du ay fo tey Farba Ngom la suba mën na am benn député boo xamante ni deful lu exécutif bi neex lu neex exécutif bi ñu retourner ko contre moom moo tax li nga xamante ni mooy teggi ay mbalaanu kiiraayu député dafa nekk loo xam ne lu ñagas la léegi nag comme ñoom waa commission ba ñoom noonu lañ ko gisee teggi nañ ko sur la base de 4 lettres yoo xamante ne nii walla dëgg yàlla gëm procureur bi rek a fi nekk te bërki démb bu Njaay fii la parquet boobu même parquet yi ndax procureur moom régime bu mën a ñëw ak bu mënti ñëw procureur reste procureur le parquet reste le parquet fii la génnoon wax ay Ousmane Sonko sédition ak yu ni mel waaye ñoom gëmuñu ko woon tey nag ñuy laajte preuve tey nag moom moo génnaat wax ni lii ay suspicion ñoom gëm nañ ko ba bëgg a teggi mbalaanu kiiraayu Farba toujours est-il que nag waxuñu Farba lekkul wala Farba moo lekk wala Farba deful wala Farba moo def waaye ci procédure bi ni mu jàllee rek xel teey na ci ndax ñu bañ ko ñu bëgg ko loolu moo fi nekk dafa ànd ak li ñuy tuddee connotation politique maanaam daal mënoo dissocier l'aspect politique l'aspect vengeance de cette affaire-là bien vrai que waaw sur la base d'un rapport de scientifique boo xam ne ñëpp xamaguñ ñu ci bëri xamuñu lan moo nekk ci biir waaye daal ni affaire bi di doxee daal gëm nañ ni politique soriwu ko torop kii nga xamante ne ni wax dëgg yàlla mooy ministre de la justice moom ci boppam moom génn na nee na autorité politique bi mu nekk ak li nga xamante ne ni mooy affaire Farba bi ça n'a rien à voir maanaam daal amul lu ñu jàppandi maanaam daal du état bi moom mooy poursuivre rek
Farba ci dossier boobu noonu. bu ñu jugee ci loolu tam dañuy wax ci liggéey. gis ngeen fan yi gouvernement du Sénégal mi ngi dox ay jéego xaw ma ndax jéego lañ ko mën a tuddee waaye en tout cas ñi ngi gis ay appel à candidature pour ay poste bi ci njëkk nag mooy kii di ministre du travail moom dafa dem fële ca Qatar photo woo benn autorité bu nekk foofu yor ab document daal ak sourire bu large daal kontaan na te wax ne daal moom amal na Sénégal 1000 postes yoo xamante maanaam cerveau yi 1000 postes maanaam ay borom xam-xam daal la ñuy jëlee fii Sénégal yóbbu leen Qatar ñu dem liggéey. ñuy fàttali ne wax dëgg yàlla ministre boobu noonu dañ koo fal pour mu utal sénégalais liggéey wala bokk ci gouvernement bi ci lañ bokk mu utal sénégalais liggéey waaye boo jëlee ñi gën a xarañ ci réew mi wala bokk ci ñi gën a xarañ ci réew mi nga yóbbu leen Qatar njëriñ gi mbaa tu demee boor est-ce que du waa Qatar ñoo ciy gën a bénéficier wu ko ci ñun. te bu leen fàttelu c'est une beneen approche la boo xamante ne nii yàgg daan na am Sénégal sax waaye wax dëgg yàlla jàppoon nañ ni war na dépasser loolu ndax fi ñu toll nii am nañ pétrole am nañ gaz on demande une ressource humaine de qualité maanaam dañoo bëgg xam-xam yu sophistiqué pour ñun ñu mën a développer suñu réew. léegi bu ñu jëlee ñun ñooñu nga xamante ne nii ñooy yor borom xam-xam yi ñu yóbbu leen fu mel ni Qatar après ñun lan la ñuy dese wax dëgg yàlla loolu lu ñu war a mën a laaj Abass Fall la. beneen affaire bi mooy gis nañ tamit ñu dugal ci internet bi appel à candidature pour ñi nga xam ne ñooy dem ca tool ya ca Espagne te bàyyi jël leen ak yooyu noonu mel ni daal Sénégal fi mu noonu nii. loolu day am leneen lu muy traduire tële yow boo mënul utal say compatriote ci biir Sénégal ñu am liggéey nga bëgg leen génnee yóbbu leen foofu extérieur ñu liggéey naam loolu la musa doxee waaye day nekk en déphasage avec lu ñu bëgg muy souveraineté maanaam moom sa bopp mënal sa bopp yow mënoo woote moom sa bopp mënal sa bopp ba pare dem jéggaani ñu naan jëlal ma 1000 personnes fii mën naa la jox 3000 main-d'œuvre fii loolu day xaw a yéeme daal ci gàttal. loolu nag loolu moom moo gënoon fës ci semaine bii ci li nga xamante ne nii mooy wàllum politique waaye leneen tam dafa amaat réeralu leen ni Donald Trump moom léegi du jël na fonction maanaam mi ngi doxal pouvoir am fële ca États-Unis yàggul dara nag xam-xam dafa feeñaat Sénégal waaw muy capitaine Touré. moom daal ci ab compte Twitter am la toog def benn jàngat moom daal nee na gis na ni Trump di doxalee États-Unis dafa mel ni daal mooy incarné foofu Pastef ñu fàttali leen rek ñaar ci ay jëfi Trump bi mu fi njëkkee nekk président moo toogoon xool africain yi ba ñu neex leen teg si ñoom kàddu gu ñaaw goo xamante ni wax dëgg yàlla tegginewul ñu koy wax ci plateau benn ni muy dundee ñi nga xamante ne ñooy immigré yi foofu wala boog ni mu fas yéene dundee ak ñoom ñaawlu nañ ko bu baax ndax moom American first la woote mu ne américain yi d'abord après le reste ñu bañ a tudd lu mu leen ci bëggal. léegi bu autorité melee ni kooku directeur général d'une institution ici au Sénégal se permet de mu jël ci liberté am taxaw di comparer Pastef ak Donald Trump wala Bassirou Diomaye Faye sax à la limite ak Donald Trump ñun sénégalais nan lañ war a def dañoo war a tiit wala dañoo war a daw ndax bu dee li Trump nar a def États-Unis noonu la Bassirou Diomaye Faye nar a def fii ci Sénégal te benn ñoñam nag wax dëgg yàlla génn di ñu ko jàngal fi mu ne nii daw ba muy ami tànk jot na ndax wax dëgg yàlla li bu dee Trump daal lañu nar a am fii Sénégal te saa doole ji Trump am dina xaw a yéeme loolu nag moom mooy tëj tey seen émission taxaw seetlu ñu jox daje beneen yoon ci beneeni numéro wasalaam.